بسم الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وسلم تسليما هذه مرسية لشيخ إبراهيم فاتح البكي بسم الإله القادر المريد مملك صوب لا يدفع مريد هو الذي يفعل ما يريد دون الذي يريد المريد وهو حي صمد وباقي سبحانه ذو كنف وواقي ننسنت تيفدل توحيد بعد صلاتنا على الوحيد تسأل يلزين وانت دنيا فقد الملك نكوين تسأل خير خلق أكتابام كتاخ يالا بند بولم جام يا تيول مدم ñuna وما محمد إلى رسول قد خلى للمدون دنيا سول كم سخابيال خير الورى وما كدن كجال ويلا يبو أحمد المكي يا دل يبو أحمد المكي دبي سود مام تشرنو إبراهيم كلا دي خادم كلا مخدوم يويلا ياري خويلي كو يتيل فدار الموت خويلي دي بتيل أبكي على سيد إبراهيم ما جوي لسوف إبراهيم واتفهيما أبكي على خليل إبراهيم ما دل جوي لأزم خديما جتنجي جوي مام ترنو إبراهيم ويرنجي جوي ليلان بدا بيما جمامات الوير كربا جوي نانا في لهم كرم توبة زوبنا ما جوي في سادا ملسن چوندر جعل سسنجي يالا ما كوارو واروتنا وارو غروبا ونداو جمتنا من بلرين واو وجل الله مسان جل الله أين لا فقد قليل الله ما جرم إبراهيم باب الله أين لا خد بالوراس الجاي خليفة الخديم دون الله أين لا خرم رجال الله شيخ السيوخ خائر الله ويمن كنيان ورد def ko sëriñ fu may jëlee di far mama mayoon fadar werdu xaadir ci darajay sëriñ ba Abdul Xaadir dellu ma may musabihatul xasr dellu ma may maxuusu waxtal asr saadatal ridal bidun asud moo ma kawar lan fadarul mut ma jooyle Seex Ahmadu Awa Balla baayam ba fooxoon te kon mam Balla ma jooyle Seex Muhammadul Habibu baayam ba moo hëppal njariñ am ceebu wayaa xalilullahi way saanaama la gétt woon góor ña defum dajaama wallaahi saara ngooñi war naa tuuru ma jooyo jooy ba sama gëj ya muuru saaru gi lax na saa xol bi wow na saa cër yi la gën a ni cër na dem na billaahi wallaahi tegal tallaahi duutuma ree ba gekku dunallaahi naama xalilullaahi Ibrahima war ngeen a yow jar na teew garab gu rëy ga keraloon waa daaru neena jirim naaj waa nga nit nay jaaru himaadu diinuna
aqul imaani wa saayibul islaami wal ihsaani Cernoy kenul diine di ruux ak lislaam moo njëkk moo mujj te moo fi xam daam kennu la yor mbaarum sëriñ banaay na léejan ya buur gal ya daanu aay na maam Cerno dem na yóbbu bar sëriñ daam sëriñ ma maraam saña ngay nuyoog daam kenn dootu xamle alxuraan ci Mbàkke ku mel ni Seex Abdu Maraw waa Kokki way man express ba teena te taxuma ak tawàcc teena gila saxaate di masin ba way naa maam Cerno mécanicien ba géena xawma saxaar gu may dugal bagaasi bowun poosi ñooy borom bagaat Bakke ba dem na toppi manduwaar ga maam Cerno dem na toppi Bamba jam sa ku mën a fee na fee su buun looja yow loo ci doon jaag te bés ge xooju ku mën a fee na fee su buun looja yow loo ci doon jaag te bés ge xooju ku mën a fee na fee su buun looja yow loo ci doon jaag te bés ge xooju wuy ma ne wuy fu ma ne woon ba tarde ya Mustafa bu saa paas bi per man kam xalifatu di xayri fard yaay doom ya Ahmadul Makki am budul ko nag Ababakar Sadiqo ginnaaw Rasulullahi kon nu yuux budul ko nag xalifa Amdil Mustafa kon tey nu gën faa jooy Xalilul Mustafa ma jooy la Amdil Mustafa baayam ka jàngaloon te def ko nuy baayam fu ñuy jëlee ti baay bu mel ni Cerno mu di ko xoole Bamba ci biir xarnu fu ñuy jëlee ti kuy nuroog maam Cerno moo doon premier rijaali xarnu fukki fan ak juróom ci weeru Gàmmu di alxamis gaynde ga ñëw di yemoo fukki fan ak juróom ci weeru Gàmmu di alxamis gaynde ga ñëw di yemoo keroog la Seex Bamba mu mag ma faatu Mam Balla Aysa faatu am malaatu keroog la Seex Bamba mu mag ma faatu Mam Balla Aysa faatu am malaatu bam gane àddina dal di takku la Bamba xam ni am na lam doon sakko fekkoon na Seex Bamba di ñaan pour Yàlla jàmbar ju askanoo ci Mbàkke Balla yor la juddu alxamis fa Poroxaan yor di alxamis la tabbi fil jinaan bis bam juddoo ba takku sar baatam ba Seex Bamba daw njëkkante koog baayam ba keroog la maam Mor xamtana Seex Bamba sañaan ga nangu na kile yor yan ba xam naa ni sooy danay Rasulullahi mooy sam xalliyu mbaa Umar billahi su Bamba doon Musa mu di Haaruna seeni mbir ak yooyale mbir niroona su Bamba doon Musa mu di Haaruna seeni mbir ak yooyale mbir niroona subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin